Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñu ñëw nar a andi benn vidéo VAR muy vidéo fàttaliku mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Monsieur Seck répond, ma conviction est que l'affaire Ousmane Sonko, il faut la régler selon la loi, contre 90% des Sénégalais et que les 10% restent en vie. C'est ma conviction. En fait, non, exactement du lii. Est-ce que lii laa wax exactement kon xam nga ne lii xam nga ni correct li nga ma def tooñ la. Parce que tooñ mënta weesu lii wóor na leen ni waxuma ko parce que lii c'est très grave parce que ñi ngi may wax loo xam ne ay fen la musuma wax li dañ ko réglé contre man maa wax li donc boo nee tribunal des pairs nga boo bëggee crédible non seulement ils sont pas crédibles parce que li ñu wax ne maa ko wax ay fen la musuma ko wax. Yérim non déglu musuma wax li mais may mun na lii la wax wala moo ne mais Yérim. waaw Yérim da nga ne. waaw. alors dites mais Yérim aussi. mais musuma wax li. waaw mais reconnaître que musuma wax li. Ce que j'ai toujours cru, c'est que le problème d'Ousmane Sonko, il faut le régler définitivement. Oui. Parce que depuis 2 ans, ça empoisonne la vie de tout le monde. Oui. Ensuite, vous dites plus loin, l'affaire Ousmane Sonko, il faut la régler selon la loi. Et quand on applique la loi, même s'il faut, même s'il faut, même s'il faut tuer 90%. non waxul biir s'il faut de dañ ni man maa ni contre non waaw loolu la ñu dugalul ci seen communiqué. li nga wax ni c'est grave. non Yérim da non il faut être sérieux non je vais m'énerver non tu n'as parce pas que tu es de mauvaise foi. je ne suis pas de mauvaise foi dama la ne sois de bonne foi. ma ne dama la ne je ne suis pas de mauvaise foi. yow xam nga ne lii li ñu wax bokkul ak li ma wax. mais déglu ma waaw mais arrête de raconter n'importe quoi. mais dis la vérité. dama ne mais waxal dëgg. ñoom ils n'ont pas mis le même s'il faut. waaw mais kon waxal dëgg. waaw mais loolu laa waaw mais donc dañuy fenn. non parce que dañ ma wax loolu loo xam ne waxuma ko. Yérim parce que dañ man maa ni respecter ce tribunal là c'est notre instance. Yérim non Yérim. ce tribunal là waruñu ma respecter. non dañ la war a respecter. mais pourquoi ñu may fenal. mën nañu juum mais dañ ma mën fenal nañu travestir ses propos. mais ne dis pas ça. dañu ma fenal. Yérim c'est une instance ñun ñoo ko jox suñu bopp. waaw ñun dañoo war a respecter ce tribunal là. mais même tu es de mauvaise foi. non je ne suis pas de mauvaise foi. xam nga lu tax non bul wax dañuy fen. d'abord ce tribunal ne me respecte pas. non defal nag d'abord ce tribunal ne me respecte pas. xam nga lu tax waaw déglu ma. c'est vrai que y a une modification de vos propos. c'est faux. je vous le concède. waaw léegi pareel ma léegi may ma wax nag. juumte la waaw may ma wax. parce que mënuma interroger ba pare di wax. parce que même na soo continuer je vais m'énerver. non mais parce que tu es de mauvaise foi. tu es de très mauvaise foi. xam nga ni yow xam nga ni ñii ils ont travesti mes propos. tu le sais. mais xam nga ni li ñu wax ni moom laa waxuma ko. mais je l'ai dit. deuxièmement c'est des pères. xam nga man li ma mën a gëm li ma mës a gëm dama ni moom laa wax dama koy affaire Ousmane Sonko il faut le régler selon la loi. boo koy appliquer la loi ñuy rey Sénégalais 90% des Sénégalais nan leen rey 10% yi continuer dund. 90% des Sénégalais nan leen rey 10% yi continuer dund. 90% des Sénégalais nan leen rey 10% yi continuer dund. et 90% des Sénégalais nan leen rey 10% yi continuer dund. c'est grave ça. man loolu laa gëm. grave. man loolu laa gëm. c'est génocidaire. li ma gëm Omar li ma gëm mooy gis na la loi. ne 90 Sénégalais pour 10 parce que la loi. Dura lex sed lex. loolu xam nga loolu mooy lan. non waxi loolu la loi yi dure mais c'est la loi mais waxi du boobu sens. ma ni du boobu sens affaire bi xam nga nooy def. du génocidaire. affaire bi da ngay c'est grave. tu amènes la logique juridique jusqu'au bout. ça c'est grave. lu ñu am jël gis nga boo ko deful. ça c'est grave. ëllëg da ngay war a juger kenn fii Sénégal mu dem créer milice privée. mais li juridique. kenn du ko laal. li juridique amul dara jorlu ak guerre. benn. day fen day dul waxul dëgg. day fen maa ko wax. si Cheikh Ndiaye Ndiaye moo wax li. non sincèrement nag booy neexul ba neexul mais man aw ma benn yaakaar ci Sénégal daal aw ma ci yaakaar chaque jour am déception chaque jour mu am déception. kon sama gars yi vidéo bi tey du gudd vidéo fàttali la di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar dool wate dool wàcce kenn dool yéegal kenn yéex yàgg révolution rek ko koy defar amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur. S'il se fait des illusions,
sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.